gant la ko teewona ñeele koor ga itam bu deme ba dañ ba muy tambuli waata wor ñu ko mën la ñak yeesal yene ji bu yees gant xeje batay jenn jojje dal di doy ba muy amaat gant nga setlu fofu nak ne bu ñu ne yene ji nga yene ci guddigu jekk gi doyna du tay rek ñu sopp guddigu ne nga teewlu yene ji ñaan yalla sa borom mu defal la tawfiqi wor beccëk bobé nam ko gëna tamo temu nangul lako xamni kon yeesal yene ji ci guddigu ne luñu sopp lay doon li fek defo li tax nga bayyi toftale koor ga ba lu lay may nga bayyi ya toftale koor ga tuté rek guddigu ne ñu sopp nga yeesal yene ja batay nak waris na xamne yene ja dafa wara nek yene ju dogu baña am siki sakat natable dana woram duma wor su do natable ndax liñu ne wéré feñ na am feñut amu ci luko wor amul yene ju dogu ba fajar fenk jeexna waxtu yene wa ngeena mënta yeneeti su bis bobé bokké ci ramadan itam ci lu wër day baña lek baña nan nam da woré ta du té mu fay bis bobu ndax ñakoon am yéné ci dogu su déné koor ga du kooruk farata day wo rek ngir yalla muy natta bi suba dana tangam du tang dana woram duma wor ci guddigi muy sik sak non rek ba far fajar fenk batay waxtu yene wa neena munta worati amna nak ñu ne bu de koru nafila duñu sartu ni yene je faaw ci guddig lay am man nako yene ci gannaaw fenku fajar ta du ko te baax buñu ne koor yaari farata rek la aral ba moy dagam fas na koor gi la dalé ci fi fajar fenke ba jant gi so bu bañ fa def dara luy yak koor luy dok koor yey dok koor ga nak ma res na ko tak ci fukk yi nga xamni mom lañu bëgg wañi ben ba ci jëk moy jotek goor ak jigen bu kalaf bi wor bu xasse jotté ci sawkay ba su bop sawkay ba duggé rek koor ga dal nay yakku su fekke amul bop sawkay lu toll ne bop sawkay ba bu duggé rek bo xam ci jigéni doomi adama la wala sax xéti rabi ak bahima yi bu té koor ga dogna ci kaw nak bu dé doomi adama jigen dem jotel ag ci ñu mëna joté ak mom té bu féké dafa joté ak goné go xamné mom mo force rek waye kèn mënta joté ak mom wala koko sax jigen la jo xamné manéss na joté ak mom waye mom goor gi jëlul sawukaay ba def ko ca sawukaay jigen ja du ko jël rek tek ko ci digënt yaari lupp yi ba fuku nuru kon bu dara gënul ci mom du matiyu du maniyu koor ga baxna dara sikku ca waye nak bimu joté goné gog nga xamné force rek la ba bu mu jëlé sawukaay ba tek ko ci lupp yaak fuku nuru bu dara xasse genn dal mom koor ga dokna bu dara gennul nak ci yoy jamono kon koor ga yaqut ñaarel bi moy genné maniyu ba genné matiyu mo xamné ci deug deug joté waraluko waye nak lalante ci yaram wala xol bu yagg wala xalaat bu yagg boko genné batay lolu dal nay yaq koor ga da bu fekkone ne man yuma mo jek jekki gennul bopam niki bu teddi nelaw rek gennti ci beccëk bi ba bok man yuma
dafa genn ta andut ak banex melne jitt moko fet rek man yu genn wala melne wok rek fuy xessal man yu genn yoyep bi yaq koor ga ñettel moy mu tay ko waccu say ko tay waccu rek koor ga yaquna bu fekkone nak waccu ga teyugo non dafa siburu rek waccu mi jekki jekki soti ko kon mom bu fekke wonatu ci dara koor ga baxna bu ci wone dara itam fay rek lay def ñentel moy baña awale ca gemin ga wala ca bakkan ba wala ca noppi ba benen jaaru kay lo xamne ni dafa ruy manam dafa yolom nekut lu def ket niki ab deureum ba aw xeer bude nak ba aw xeer mom atem dana ñew leneen nak lo xamne dafa ruy ba nga ne degeerewul nona ba man na tas mo xam aw ñam la mo xam lu ñuy naan la mo xam lu ñuy garabo la lo ci xamne jaar na ca gemign ga ba ca nopp ya ba ca bakkan ba fenen ba jall ba ca boli ga muy baat ba rek koor ga togna bu ko de jema xaxtaniko di yab itam daga mom agna ca boli ga rek muy baat ba japp ni ne koor ga dogna mo xam moko tay mo xam tayugo niki mu recc ko rek defar kon waxale fofu ne lepp lu muy fajo niki lu muy tofo ba lu muy def ci bakkanam ci xeti garab yi ba ci nopam ba sax muy diw gu am dole gu muy diwo nako def ci guti ga te bañ ko def ci beccëk bi lolé nénañu ko défé ci guddiga bam tolo nak ci koor ga bu diko yek ci batam itam du ca wañi dara ndax ci guddiga la ko défoon waye nak bu défé lu mel nonu ci beccëk bi su démé rek bu diko yek ci put ga té jant ba soxagut ñu japp ni bis bobu war na ko fay koor ga dogna téwul nak bu amé garab gu muy fajo go xamné mënu ko ñaka fajo ci beccëk bi nga xamne nganta tax nonu mu fajo ko su deme bari ko yek ci boli ga itam fay rek moko cey war kon su meunta ñaka faju na faju rek bu koor ga doge itam ñu xamne nganta la mu wara fay moy lu ruuy manam jaare ci buntu suuf wala jaare ci sawkay jigen ba ag ca bakka dañu ne buntu suuf dafa yaatu sawgaay jigeentam amna wuti waye ñu ne dafa yaatu lu jaare ci benn ci yoy yaara ba ag ca bakk ga yaq koor ga waye nak degg li wax bu delu ruuy manam lo xamne dafa yolom dekkut lu degeer ne kett waxut lu melne ak deureum baaw xeer ba bant juroom bennel moy lo xamne ruuyut manam lepp melni aw xeer wala ab deureum lolu bu weso boli ga bag ci bakk ga koor ga yaqku day ne won li nga xamne mom da ruuy nek li man di jaar ci gemign gi ba fenen bu agge rek mom ci boli ga koor ga yaquna li nak moy lo xamne dafa deugar nekul lu ruy melne ab deureum wala xéera bu ko don wad mu ag ba ci boli ga bu gaaw fexé ba yabbiko koor ga du yaqku waye nak lolu bu agge ca bakk ga dal di yaq koor ga juroom ñaaral bi moy baña suro ciuray mo xam ciurayel bant la mo xam ay doj la dum ci man doon bu ko suro ba mu sarax liko ko ba mu ag ca boli ga
korga dogna yakuna man nga dugalale fofu nak tokh sayu woré bu nopi rek tokh tokh momé dal na yak korga djourni tel moy saharu sin dafa xawnuru aw ñam sayo xamné moko tay seug ci cin la ba saxal sosé duguko ba moko saraxliko rek yakna korga waye nak muy saxara cin muy ciuray bu ko suro rek ba bu saxliko ko ba bu seug ci ba bu duguko ag ci boliga la yak korga waye bañuñu nga wor ba nopi nek ci fuñu tal ciuray ba fuñu togge baye sa bop sax ngay toggu saxar sa dila duggu wañiwul dara nga jappale fofu ne saxaras mat mom di yak korga ba jappale fofu ne itam buñu ne nangam bu agge ci nangam melni boliga korga dok ba bu agge ca bak ga korga dok jappal ne koka tay ko ak mu reccu ko ñoyé mo bu dé ci yoonu malik mom korga ci bopam dogna day fay bis bobé mën ta ñak juroom ñentel bu moy ba mu waccu waccu mo xamné teyuko tax ñu won so waccu tay ko mom korga yaquna waye nak bu waccu mba mu gal waccu ma mba ngal ma ñew ñew ba ci gemign gi nga xamné bayiko na ca baat ba ñew ba ci gemign gi nga xamne kon yabiko yombna kon bu ko yabbi wut bu lola dello ba ag ca baat ba rek koor gi dal nay yaqku bu fekkone nak waccuma ba ngalama ma nga tollu won rek ca baat ba ñewutul ba ci gemign gi nga xamne mënuko wona yabbi kon dellu ga waccuma dellu ba ngalama du wañi dara ca korga presna takale fofu ne ay loro wala xaxtandiku ñoyamo lu ci ñewoon ba ca ciatul lam ñu itam mu wan ko bañ ko yabbi du tax bu wañi dara ci korga ci bo topé wax ji ñu sukkandiko fukkel bi mom dañu ne da wote ci bu dé ci koruk farata ak bu dé ci kor gudul farata ñu ne budé ci koruk farata dana yak korga ay budé ci koruk nafilu mom duko yak lol nak moy mu don lab melne japp ba sangu farata bamuy galaxandiko nak ba bamuy saraxandiko lola recc jall budé koruk farata bu wara fay budé koruk nafilu nak ñu ne yakute mas nañ ci ne mom fay duko ca war gannaaw fukk yi nga xamne mom mom lañu tegalé ni nga dégg dafa am yeneen yo xamne man na wal ci ci korga yaq korga té mom mi woron sax tayugo mënu ca dara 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 melni jigen di wor rek laata jant bi so mu gis bax regal wala far am dom donte sax digeunte mak jant bi so lu neew mo fa dox mum jigen ji wor bu ci se regal ba mu am dom korga dal na yaqku faaw mu fay bis bobé wala jigen ji wor jeukeram forcer ko joté ak mom wala kenen ñew rek forcer ko joté ak mom loolu du ciowarem waye korga yaquna wala bu wor bu ci biir mu xam xam gogu nak mom dafa am ay tekkale tekkale bu fekke ne dal mom ba fajar di fenk nga xamni fofu la korga tambale andul won ak sagom gannaaw ba bu sago sa delusé duté rek warna fay bis boba dagam rek jamono yi fajar di fenk xamni
ci ni wara tambali koor gi fekkutoon mu ànd ak sagoom ci xam la nekkoon rek bis boobu faw da koy fay doonte sax lekkut naanu defut li dokkoor it war naa fay bis boobee duñ jàpp ne woor na ko. Man ngaa takk nag ne su fekkee waxtu wa fajar di fenk nga xam cal koor ga tàmbalee moom ànd naag sagoom ba teewlu yéene ja gannaaw ba bu fekkee ne boo seetloo la mu xam lépp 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 du weesu genn wàllu bis ba mbaa bokk loo xam ne sax mëtu ko kon koor ga moom baax na. Waaye nag boobu itam kat bu fekkee nëpp ci bis ba moom la xam itam du baax. Lii nga wax nag ci xam moom ngay wax ci ndof mel ne mu jekki-jekki di say koo xam daa dof bu ko jël ba dikkalee ci waxtoo fajar di fenk nga xam ne am tag sagoom bis booba faaw da koy fay bu say ma jeexoon lekkul naanutit ñàkk a ànd sagoom ca ba fajar di fenk moo tax faw day fay. Su fekkoon ne nag ba fajar di fenk moom ànd naag sagoom ba jàpp woor gannaaw ba la ko jël boobu daaneel rek ñu seet bu fekkee ne jël ba daa yàgg ak moom ba lépp ca bis ba lépp noonu la def faw day fay bis boobu. Bu fekkee ne nag xaaju bis ba mbaa lu mot fu xaaj ba sax rek la def noonee ci jël ba koor ga baax na du ko fay. Teqali bi nga waxoon ci xam rek moom ngay delloo si foofu nga jàpp ne mandi itam moo xam mandi gu mu tey la moo xam gu mu teyut la moo ak li nga wax ci xam ñooyam amuñu genn wute. Di xaw a doy waar nag mooy Malick moom day wax ne ndof tawat dong la ku yàlla nattoo mu dof ay ati at lu atee bari bari ba fukki it bu wéree ca ndof ga day fay mboolem weer ya nga xam ne ñoo ko rawoon ca ba mu tolloo ca ndof ga. Ba tey bokk na ci gaaw a yàq koor ci loo xam ne xëy na moom sax lu baax la si jublu woon mooy yéene woor ba noppi walbatiku wàcc yéene ja moo xam dane maa yéene woon yéeneetuma moo xam dafa dogu rek ci xolam moom ci wàcc yéene ja. Julee koor ñooye moo ci kaw yéene ja nga xam ne moo ko laloon saa yoo ko wàccee te noppi woo ca julli ga mbaa ca koor ga rek julli ga yàqu koor ga yàqu. Loolu nag mën naa am ci taalibe bi déggoon ne weer yi feeñ na ba waa Touba digle nañu woor gannaaw ba mu dégg ne waa Touba kat jàppuñoo woor mu daal di wàcc yéeneem ak bàyyi yéene ji ndegam waa Touba wóoruñu. Kooku gannaaw ba bu amaatoon lu leer ne waa Touba ci koor lañ nekk it ndegam fekk na booba rek mu nekk ci biir koor gi nga xam ne fajar fenk na ba mu nekkan ci koor faaw mu fay bis boobee ndax kon saa yi wàccee yéene koor ga te dellu ga fabaat yéene ja wees ndax gannaaw fajar fenkee la jeex na bu wéree bis boobee bokk na ci weeru koor it faaw da koy fay. Ba tey bu doon sikki sàkk ci fajar fenk na wala fenkut ba xëdd wees na weesagut loolu lay sikki sàkk wala muy sikki sàkk jant bi sonnaam suhut dog jot naam jotut bu dëgëree bopp ci xëdd ga mu daal di xëdd wala ci nattable sogaag suhut mu daal di dog bu ci amaatu lu leer faaw mu war a fay bis boobu. Ci takk-takk nag mën ngaa jàpp ne moom
koru farata gum man di don kuko dok faw faw rek mu fay ko mo xam moko tay mo xam da joom mo xam de ko recc mo xam day dog go xamne moko tay te sañ nako niki mo am gant nek ci nek ci xam ah lañu am ah lañu am